Wuli la moo tax nga ñàkk fayda yow ak la ngay def fii. ma taxawoon jël air rek. Wuli yow la moo tax nga ñàkk fayda ba pare moom moo ma jaaxal ban kanamu ñàkk fayda laa la wan. si lan. ñaata fan laa toog gisuma la. sama benn kër fii laa nekkoon soriwuma woon. waaw léegi nga commencé dem wax man fan nga nekkoon balaa ma laa ñëw. foofu laa nekkoon sama kër xarit. Wuli lan mooy sa problème ba kër gi lan moo fa xew ba nga génn kër gi. xam nga ma dal man xaw ma nan laa koy waxee nan laa la koy expliqué wér. dafa am lu la dal te mun en tant que sa mag mënoo ma ko wax. waaye dañ laa dàq école. du loolu de problème bu sérieux la. problème bu sérieux ba raw école. kon ban problème la yow. waaw bi ma bañ ñëw kii rek nekk fi di wax rek bàyyi noonu rek. xam wax ma nga naa moon wax ma. waaw xaaral ma wax la xaaral bu ma dóor dimbali ma rek. waxal. ma ëmb. danga ëmb. Wuli yow kan moo la ëmbal. waaw xaaral. wax ma kan moo la ëmbal. Bamba moom ëmbal. ban Bamba. sama copain bi. yow yaa ñàkk fayda yow amoo képp koy jox sa bopp ku dul ci vagabond bi nga taxawaloon keroog doo ma ne kooku la xanaa. Wada dafa bañ ëmb. dafa bañ. nee na ëmbaluma te moom moom ëmbal. fan la dëkk. xaw ma sa seen kër si kii yi rek lañ daan di sax. xam nga fu mu dëkk. mais Wuli yow da ngaa rep xanaa bugguma la dóor de yow wax ma fan la dëkk. xam nga fu mu dëkk numéro am kese laa yor boo bëggee ma jox la numéro am. jox ma numéro bu gaaw. 77 815. waaw. 78. waaw gis nga bis bu ma ko woowee jotuma ko kër ga man ak yow dama lay rey. est-ce que xam nga li ma lay wax. waaw jaaral li nga dem kër ga. kii moo ñàkk jom dëgg. dama Wuli la moo ko dal kii de yokk na famille suñu famille bi gàcce dëgg nag. Wuli taxaw waxul demal.